بكلمات الله التامات من شر ما خلق الحمد لله رب العالمين jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Khadim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar di jiital ci ziar bi sunu xalifatul am sëñ Muntaxal Bachir Mbàkke Balla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér te ànd ko ak ay xéewal ñu yàgg nekk sa ginnaaw noonu lañ koy ñaanalee Baay Faalam bi sëriñ Amdu Moodu Mbenda Fall waaye nag di ziar sunu jëwriñ ci liggéey bi di sëñ Amsatu Mbàkke nga xam ne mooy jëwriñu kulli ahlu xasida ñu ngi koy ziar Mbàkke Balla di ko ñaanal itam mu yàgg fi lool ànd ak wér ñu bootu ci ginnaawam ci bàkkeb xasida yi waaw comme ni ngeen ko gisee rek ak sunu toogaay bi ñu ngi waajal bés bu tedd bés bu màgg di màggalu xasida yi fii ci Paris ñu koy amal aljuma le 10 mai incha allahu rabbi fële ca Sarcelles ñu ngi ci woo nag mbokk taalibe yëpp mbokk jullit yëpp waaye rawatina sunu mbokk soxna yi xam naa incha allah damay jox kàddu yi soxna Amy Seye incha allah mu jàllale ay information aouzu billah bismillah inna waliyallah barki Sëriñ Tuubaa Cheikh Muntaxal Bachir comme ni ko soxna Fatima waxee rek ñu ngi nuyu ñëpp di jiital si nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Muntaxal Bachir tamit di nuyu sunu jëwriñ si liggéey bi di sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou waa comme niñ ko xamee ñu ngi si woo sunu mbokk soxna yëpp rawatina waa diaspora bi di woo tamit bépp daayira boo xamante ni yaa ngi nekk biir France ak tamit Île-de-France ñu ngi lay woo si liggéey bi moo xam liggéey bi nga xamante ni si biir commission yi la waaye tamit ci bés bi lépp luy jëmmal bés bi di ko taaral ñu xam ni tamit wàll wi ci góor yàlla yi am ci liggéeyu xasida yi moom la ci soxna yi am kon nag ñoo ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni le 10 mai lay am incha allah fee ci 30 route de Grollet ci Sarcelles bu ñuy wax espace Venise donc ñu ngi siy woo suñu mbokk soxna yëpp ngir ñu ñëw jariñu si màggal gi soxna yi dañ see am taxawaay bu am solo kon ñoo ngi ciy woo bépp soxna boo xamante ni yaa ngi Île-de-France wala nga nekk France wala nga nekk tamit si diaspora bi mën nañ ni suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Touba Allemagne Touba Italie Touba Espagne wala Suède wala Belgique bépp fépp fu soxna nekk rek tey liggéey Serigne Touba ñoo ngi lay woo ci journée bi incha allahu rabbi te xam ne nag liggéey tàmbali na surtout li nga xamante ni moo jëm si wàllum commission yi xam naa képp ku si jokk rek si jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk Touba Jaalibatu Paris ñoom dinañ la mën a indiquer incha allah nga dugg si liggéey bi di xamal ni nag liggéey bi moom moo ngi noonu comme niñ ko waxee rek liggéey Serigne Touba amul góor yàlla amul soxna amul tout tànk amul mag amul ndaw salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah soxna Amy Seye kàddu yi am na solo lool te rafetlu nañ ko xam naa dañuy jox kàddu gi soxna Ndeye Awa Gaye mu dikkal ñu ci teggi ni ñu war a amal ci màggal xasida yi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ci di jiital ci nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ginnaaw gi ñu ciy teg suñu jëwriñ di jëwriñu liggéey bi sëñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg ñu jiite xam naa rek dañuy woo suñu mbokk soxna yëpp jiital ci suñu bopp ngir bu ñuy agsi ci bis bi ñu sol lu jot lu yiw lu set xeeñ lu neex ginnaaw gi itam bu ñu agsee ca liggéey ba ñu sàmmonte ak ay teggin yi nga xamante ni moom la jigéenu jullit war a sàmmonteel melo yi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci jigéenu jullit itam ñu meloo ko ngir bu ñu jógee ci liggéey bi ñu mën ci jariñu ngir ñu mën a daj sëriñ bi nuñ ko du dajee fenn ndax xam nañ ne kat sëriñ bi xasidaam yi rek la am bu ñuy ñëw ñu sol lu jot sol lu yiw sàmmonte ak ay teggin suñu accès itam ci bis bi ni ko góor yàlla yi di defee ñu defee ko noonu jublu penku teewlu ngir mën a jariñu ci xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah soxna Ndeye Awa kàddu yi am na solo teggin moom dafa nekk loo xam ne buñ ko amul duñ jariñu ci bés bi comme ni ko sëñ Sidi Moxtaar di waxee rek ku yarwul doo yor dara waaye ku ñàkk teggi itam doo teggi dara xam naa dañuy jox kàddu gi soxna Jaara Fay mu dikkal ñu ci wàllum commission culturelle aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir suñu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke mu ànd ak wér di ñaanal kilifa ak liggéey bi Cheikh Hamzatu Mbàkke moom suñu Souhaïbou suñu borom yàggal ko fi wéral ko ba lépp loo xam ne namm na ko ci xasida yi borom Tuubaa suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ku gis suñ jotaay bii nga xam ne mooy lu ñu fi indi te bàyyi ñu fi mooy màggal ko xasida yi borom Tuubaa yi ñuy amal ci Touba Paris chaque année ñun nag ñoo ngi woote di soññ ci commission culturelle bi nga xam ne moo waral liggéey bi mooy teggi ni ñu war a àndal ci bés ba nga xam ne góor yàlla yi ni ñuy toogee jublu penku di jàng alxuraan jàng xasida noonu la ñu waree ñun soxna yi ànd ak teggin ànd ak dal jàkkaarloog penku durus xasida jàng alxuraan ba fajar jot ñu jox ko borom Tuubaa addiya tey ñaan
ci barke mbaaxam gu rëy gi mu nangul ñu ko ci gën gi nangu. di wax ni incha allahu rabbi képp ku teew ca bis ba lépp loo xam ne bëgg nga cee jàpp dañ ci mën a jàpp. alxuraan dina fa am, xasida yi tamit dina fa am, ay salaatu ala nabi tamit dina fa am. di woo suñ bokk soxna yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi képp koo xam ne mbégum xasida yi sa mbég la ñoo ngi lay woo di la ñaan nga ñëw jàpp ci liggéey bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah soxna Maam Jaara Fay kàddu yi am na solo lool ñu bàyyiwaat xel rek li mu wax ndax bés bi moom bésub sàkku yiw la, bésub jaamu yàlla la, bésub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. ndax borom Tuubaa kat nga xam ne moo bind xasida yi ku fonkoon liggéeyam la, ku dem ba ni xasida yi kat day mel ne damay dagg sama yàpp yaram bii di leen jox, kon lam fonkoon la. ñu bàyyiwaat xel itam waxi sëñ Abdou Hakim Mbàkke yàlla na suñu borom yokk ay yiw ci moom nga xam ne li muy wax naan borom Tuubaa nee na fu ñuy jàngee sama xasida yi ñu koy teewlu di ko xerewlu sa xol fu ñuy tàbbalee àjjana doo ko yëg, waaye fu ñuy jàngee sama xasida yi nga ci boroxal ay wax fu njëy boroxalee sawara doo ko yëg wal iyaazu billah. xam naa dañuy jox kàddu gi rek soxna Mati Samb mu dikkal ñu ci ay kàddu soññee. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim saddi lisaani nawil janaani safi amaani wazid barahi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina sama mbokk soxna yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay bi leen sëriñ bi jox. dañuy nuyu ak a ziyaar sëriñ Muntaxa al Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbàkke Balla. sëriñ Modou Mbenda xalif général des Baye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Fall yaram. suñu sëriñ suñu sang sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Suwaybu Mbàkke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naalal maamam ji mu yeggali ko te naal yeneen yi naal te ànd ko ñun ñëpp ci barkeb xasida yi. ku teewlu jotaay bii tey xam na ñu ngi fas yéene dawla di waajalaat te yàkkam ci woon ko lool te di ñaan ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam mooy bés bi ñuy màggal xasida yi fii ci Paris mu yemoo ci 9e édition bi ñu jàpp ko ci àjjuma le 10 mai incha allah te di ñaan fekkee ko ak jàmm ak salaam. kon woote baa ngi noonu mbokk soxna yi képp kuy déglu sama kàddu yi ak fépp foo mënti nekk ci àdduna bi jàppal ni woo nañ la ci bés bi ndax bu ñu sañoon kat fépp fu waay nekk ñu fekk la fa daal la koy waxal suñu bopp. comme niñ ko yàgg a defee nag at bu jot liggéey bi dañu ko tënk ci ay commission ngir bu bés baa ñun ñëpp ñu mën ko àndandoo daal di yëkkateendoo di tegandoo. lu ci mel ni commission cuisine ak collation nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllu xéwal yi nga xamante ne mooy berndeel bi ñuy war a bennee suñu mbokku taalibe yi. am nañu commission hygiène nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllu set geeg sell gi. am nañ commission culte, communication, mise en place, orientation, transport, logistique. am nañ tamit commission finance commission boobu nag mooy wàll bi ci ëpp solo ndax ku ne xam na ni booy waajal bés bu mel noonu koom-koom gi daf ci am solo lool. kon ñu ngi leen di jàllaleel ci lien yi ngeen di gis noonu muy cotiser bi ak numéro yi nga xamante ne fépp fu waay nekk ci àdduna bi mën nga ci tàbbal sa ñaq ndax liggéeyal Serigne Touba kat loo ci mën ci barkeelu yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ cee mën a tàbbal suñu ñaq ndax boo liggéey mu doon suñu njariñ. sama jëwriñ ñëpp a booloo daal di organiser wu ngir mën a àndandoo taxawal commission yooyu ngir bu bés baa ñu mën ci am lu kawe suñu njottu ndaxte xam nañ ne kat màggalu xasida yi fépp la mbokku taalibe di jóge ci àdduna bi muy fii ci Île-de-France dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu wër Italie ak France même ba ci Sénégal sax am na ay mbokku taalibe yu fiy jóge di ñëw ci bés bi nga xamante ne moom la ñu sëriñ bi sant ngir ñu màggal ko xasida yi fii nii ci Touba Paris. moo tax ñu ngi woo ñëpp ci liggéey bi rawatina sama mbokku soxna yi comme niñ ko yàgg defee at bu jot rek ñun ñëpp dañuy fas yéenee ñëw ñuy yëkkateendoo di tegandoo fas yéenee jaajuwaat fas yéene takkaat laxasaay ngir màggal xasida yi ngir liggéeyal Serigne Touba suñu yaay boo yi nga xamante ne ñoo bootu seen ginnaaw fii nii ci Île-de-France ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàgg ñëw ci bés bi ñu ngi leen ciy woo te xam ni kat bés bi bésu jaamu yàlla la bés bi bésu defaru la bés bii nii bésu utum njariñ la kon yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ ci mën a booloo rawatina sama mbokk soxna yi ndax ñun ñëpp xam nañ ni lépp loo xamante ne bés bi laaj na ko rek ñun am nañ ci wàllu bu am solo am nañ ci wàllu wu rëy a rëy. kon fi may daanelee kàddu yi rek mooy di woo sama mbokk soxna yi di leen soññaat ak képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu yi woor ma yi nga xamante ne bés bi laaj na ko muy ci sell ak ci sellal suñuy jëmm ak suñuy jëf
xam nañ ni kat bés bi bésu defaru la xam nañ ni bés bi bésu jaamu yàlla la kon daa am melokaan boo xamante ne ñu ngi koy xaar ci bés bi muy sellal suñuy jëmm ak suñuy jëf ànd ko ak yéene ju sell te rafet kon ñu fas yéene waa takkaat laxasaay yi fas yéene jóg comme niñ ko yàgg defee at bu jot rawatina sama mbokk soxna yi ngir ñëw liggéeyal Serigne Touba ci bésam bii nii te di ñaan tasee ci ak ngërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah soxna Mati Samb kàddu yi am na solo lool kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggee bés bàyyi noonu nañ ci ñëw ak ay yéene yu sell jëf yi sell yóbbu fi nag ay yiw yu kawe fépp fu suñ kàddu àgg rek ñu ngi la ci woo. kon boog mbokk taalibe yi ñu ngi leen di fàttali bés bi nga xam ne mi ngi am àjjuma le 10 mai incha allah rabbi fële ci espace Venise 30 route de Grollet à Sarcelles incha allah rabbi ñu ngi ci woo ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim ziminan ala sighari bi furudin wa sunan alhamdulillahi